maa ngi nii rek. ñu gis ne depuis li nga xam ne moom moo di quelques mois yaa ngi waajal li nga xam ne moom moo di sa anniversaire 40 ans de carrière du ma ne 40 ans de carrière sax mais 40 ans d'existence du 40 jours du 40 mois nan nga ko dundee déjà. waaw avant tout maa ngi nuyu Sénégalais yëpp di baalu ñëpp ak di am contentement accueillir leen tey fii vraiment am naa yëg-yëg bu nice vraiment. C'est tout à fait normal 40 ans ça se fait ni ko gars yi di waxee yëg-yëg bu fort la àggaguma fa nag incha allah j'espère que yàlla dinañu may talak fekkee mais li ma ci mën a xam daal mooy yëg-yëg bu fort la bu fort am naa ci contentement. faral di gis artiste tout le temps buy fêté li nga xam ne moom moo di anniversaire am temps bi nga xam ne moom la def ci musique loolu lay fêté yow da nga jël li nga am maanaam bis bi nga juddoo ba tey 40 ans d'existence nga koy fêté le pourquoi. waaw parce que man musuma fêté sama existence musicale. li may fête tout le temps mooy sama anniversaire bokk ak Faramareen yi bokk ak sénégalais yi ñu nangul ma ko nag macha allah. waaw yàgg ma ci jàppale vraiment. donc bugguma génn concept bi. d'accord waaw 40 ans yi dafa jur polémique bu bëree bëri ñu bëri nee nañ pourquoi mu ne ay 40 ans peut-être dafay préparer li nga xam ne moom moo di retraite am ci musique am nag ak amul. why not on sait jamais. c'est-à-dire point d'interrogation. on sait jamais. donc code la. on sait jamais. d'accord ñu gis ne aussi répétition yi depuis des mois yéen a ngi ci lan ngay waajal li nga xam ne moom moo di les fans. waaw maa ngi leen di waajal lu neex nag definitely maa ngi leen di waajal lu extraordinaire répétition yaa ngi xere mi ngi wow comme ni ko Metchep di waxee en plus bu ñu ñëwee foofu le 6 le 12 incha allah fii ci Esplanade CES bi dinañ gis du lourd bu soobee yàlla. d'accord naa ci rey sama bopp ba ku ñëw daal sa biir dina ko jar. d'accord nga def lancement album bu yàggul dara mu daal di génn ñu bëri nag mu jur polémique parce que nee nañu Wally bi pas dafa way carrément de comme si que bële da nga doon woyantu mais yaa ngi doog a way. waaw Wally yàgg naa way xëy na bii moo tombé noonu rek alhamdulilah. alhamdulilah comme c'est reconnu alhamdulilah. célibataire génn tukkal jamono même pas une semaine ñu gis ne léegi mu yegg si ay millions de vues secret Wally bi ak ñan ñoo nekk ci ginnaaw. waaw c'est le public la diaspora les Sénégalais l'Afrique ñoom rek la parce que man mënuma yokk sama bopp vue ñoom ñooy def loolu ñooy def liggéey bi yëpp. vraiment definitely. Buur ayca. salaamaaleykum. waaleykum salaam Buur. Alaaji Wally. waaw. Maguette Sow bi yëpp génn nañu tey. waaw. Alaaji Marin Diouf génn na. waaw. Mbaye génn na mais man li ma jaaxal na mu ko. waaw. waaw Buur saytaana jaxase wu. oui. depuis ce temps Wally dafa séddee quoi parce que suuf bi dafa nabu neexatul. oui. mooy Wally jiboo naag Sidi Diop. dem fa Sidi Diop jooy mu jooy. oui. Wally dem na kër Pape Diouf fekk ko fa. Wally bëgg a xëy rek un bonjour man Wally bi ma xamoon. ci showbiz metti borom loxo bi kan la dëgër der. mais Wally commencé nouer ay alliances. waaw. c'est des alliances sincères. Machiavelli. est-ce que c'est voilà est-ce que c'est. non sincérité boobu am na. écoute Buur man j'ai toujours été comme ça. man dama mës a bëgg alliance. waaw mosoo dégg ñu ne Wally wax na kawteef non. mais Cavalier Seul Wally def toujours battu. waaw mais je me suis battu et alors il est temps que la musique sénégalaise soit unie. tout à fait. c'est tout à fait normal il est temps que ñun ñëpp ñu bokk ndey ak bàyyi xàccandoo dóorandoo. mais actu boobu ñu bëri nee nañ dafa lay cela ne veut pas dire que Subatel n'est pas là. cela ne veut pas dire que Faramareen musique n'est pas là cela ne veut pas dire que Prince Art n'est pas là alors quand Subatel est venu dafa indi touche am indi beneen façon showbiz ba am existence fekk fi ay grande maison de prod mën naa wax sax jëlee leen fii donc c'est très bien c'est très bien. mais est-ce que du rey showbiz bi rey na ko sax. non parce que non Wally tu as toujours marché dans la concurrence. ñu waxtaan tuuti. waaw ñu waxtaan tuuti. Subatel sans Matar Diop. sans Matar Diop. Subatel n'est rien. et Matar est là. est-ce qu'on peut attendre un jour. liggéeyu Wally Ballago Seck ak Matar Diop Subatel man am na lu may xeeñ te li may xeeñ maa ngi koy sentir. mais xam nga moom nag xam nga jinne la moom waaw moom jinne la mais on sait jamais. Wally qu'est-ce que tu me caches. Buur man caché wu ma la dara. Wally man je te connais très bien. man je suis spontané. qu'est-ce que tu me caches. caché wu ma la dara. yàlla qu'est-ce qui est derrière. alors da ngeen bëgg léeg-léeg may yëngu mais des fois maa ngi yëngu non mais qu'est-ce qui se cache derrière.
écoute Wally a été toujours un combattant. écoute te mu doon mënoo nekk un saint. mais est-ce que tamit nekkul point d'interrogation bi mu teg léegi. Nabou afal ñu. mais point d'interrogation xam nga showbiz day toll foo xamante ni ah ñi ko moom ñi ko yor ñoo ko war a dundal. toll nañ moment boo xamante ne politique bi da ko devancer trop. ok alors la meilleure façon ah d'encore rehausser notre showbiz la musique sénégalaise c'est la paix. c'est la paix ah pour moi c'est la paix. reyante xuloo bi xeex bi xam nga. sànnante xeex bi jar ko waaye mais les fans nga wax. les fara maaran les fara cekke. waa ñoom ñi ngi dund xam nga loolu day neexal showbiz dëgg la. d'accord mais léegi ay pas la ñu quoi xam nga you know mën nañ def suñu showbiz autrement quoi. d'accord donc bu ñu ñëwee ci single yi. au niveau du Sénégal mais concurrence au niveau international la war a doon. Wally n'a pas de concurrence au Sénégal. d'accord. tu es le chanteur du peuple. dama ni waaye amatul ay concurrence fii au niveau national. mais fu mu toll nii concurrence bi au niveau international la war a doon. loolu sax mooy nag réponse bi nag. gis nga actuellement dañu war a booloo bu Tarba jaaree ne di dem ñëpp ñu dem. oui tout à fait. bu Sidi jaaree ne ñëpp Papa Diouf i dem noonu. tu vois pour mën a jaay suñu musique. parce que man su ma déggee sax ñuy wax concurrence bi daf may def ree parce que man aw ma concurrence fii ci réew mi. yaa fi mën. ah. tu es le chanteur du peuple. da nga koy confirmer. I'm the number one. d'accord devant les caméras face aux caméras. si number one le 12 mën nañu xaar Wally Ballago Seck moom tamit daal di maanaam assemblée bi face aux caméras Wally. si le 12 boobule. Wally Ballago Seck dafa war a. Wally Ballago Seck dafa war a wane beneen xar kanam. wane moom mooy le number one daam yi Sénégalais. pour ses 40 ans yi. wala tamit boole artistes sénégalais yëpp ñu ñëw sur scène est-ce que mën nañ fa xaar ku mel ni ki nga xam ne moo nekk suñu papa Youssou Ndour. alors père moom xam naa ni mi ngi ci projet yu 10 sax. xaw ma nag chaîne fan la koy fekk. ak fan la koy fekk. mais c'est très bien wax nga ma loo xamante ni déclic la. su ma fi jugee tey face aux caméras s'il vous plaît. su ci nekkee Sénégal dinaa ko seeti. wala man ak moom xam nañ ni ñuy defee suñuy code. parce que connecté xamante nañ bu baax a baax. alors li ngeen bëgg may naa leen ko xam nga li ngeen bëgg ay coow ak ay wax. exclusivité mais le 12 yooyu ngeen bëgg ay yooyu ngeen bëgg ay maay king beeg maay yooyu. mais est-ce que le 12 mën nañu xaar yooyu dundal face aux caméras s'il vous plaît. est-ce que le 12 tamit mën nañ xaar maanaam ay artistes yoo xam ne nekkuñ Sénégal. nekk moo xam ay Mali wala sax sous région bi ñu ñëw fekk si ki nga xam ne moo nekk Wally Ballago Seck. pourquoi pas. tout est possible. waaw pourquoi pas yéen ñëw leen rek xool. d'accord yow leen xool est-ce que mën nañu xaar ci single yi nga xam ne tey moom la Wally war a mën a jouer ñi nga xam ne moom moo di ay fansam biir ci CES le 12. waaw. yan ak yan la exactement. écoute album bi dinañ ci jouer morceaux yu bari. yu bari. d'accord sa xarit sa frère sa doomu ndey sa lépp. di Mortala borom Sandaga ñu gis ne tey li nga xam ne moo di nattu daal dina ko dal fekk ko fi sax woon mu daal di ñëw bi nga ko yëgee yow naturellement nan nga ko dundee. ça m'a fait mal je lui ai dit wax naa ko mais dënnu góor dafa war a yaatu Mortala yi dal ci moom mu gën a mu dal ci àjjana. wala mu dal ci moom wala mu dal ci doomam wala mu dal ci yaayam. Mor da koy gérer. waaw d'accord. Aïcha, vas-y s'il vous plaît. waaw. le problème du disque d'or là. waaw. Qu'est-ce qui se passe? Wally avait des mauvais communicants. Wally dafa mënut a liggéey ba accéder au sommet. lan moo ko perte loo Wally lu xew. alors le problème de disque d'or y a pas de problème. man damay liggéey su ma liggéeyee ma génne soppe yi jënd li ci des yàlla moo koy mottali. j'ai toujours eu de très bons communicants. avant Omar am na ñu fi nekk. di communiquer très bien alors yàlla jox ma jëmm ci waaw muy communiquer très bien di def li ngeen bëgg yéen muy showbiz di leen ko jox ni ngeen ko bëggee alors Wally il n'a pas d'entourage Wally amul communicateur wala communicant yu bon loolu ñi koy wax ñoom la concerné mais man je suis bien entouré ñi may communiquer doy nañ ma neex nañ ma Met Shop li muy def naan the king of the lu xeer su ma neex woon du ko def fekk ma sama biir nekk ne the king of the samay parking la may fekk loolu
fan yi ñoo ko soxla ñi ñeneen ak ñeneen ñoo ko soxla day dundal showbiz comme ni ngeen ko bëggee d'accord alors gisuma benn communicateur wala benn communicant bu wax lu négatif. Tu as été satisfait à 100% sur le plan. Je suis satisfait à 200%. D'accord. Et l'absence de Ndiago sur les 40 ans mën nañu xaar benn surprise bu réew mi yëpp di xaar mooy le retour de Ameth Thiou sur la scène de Wally sur les 40 ans. waaw xam nga Thiou nag moom jinne la de attention de. léeg-léeg ma gis ko mu ne waa fils sama fils la ah. keroog gis naa ko mu ne naa ko jox 50 millions. mais Ameth ëpp na 50 millions. ah ouais, il vaut plus que ça. D'accord. L'absence de Ndiago Oro ci album bi nan nga ko dundee. L'absence de Ndiago Oro ci album bi. non écoute album bi fii la fekk Ndiaga. album bi yàgg na. merci beaucoup. merci à vous. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.